alhamdulilah rabbil alamin soxna Fatou di rafetlu laaj bu baax a baax. di sant yàlla bu baax a baax ci jotaay wi ndax jotaayu jaamu yàlla la. ñu war a waxtaanee góoru yàlla boobu nga xam muy Cheikh Sidi Yaxya Kunta radiyallahu anhu nga xam ni bokk na ci góoru yàlla yi nga xam ne yàlla moo leen misaal ci alquraanul karim. mooy ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul busra fi lxayaati dunia wa fi l axira yàlla nee na ñooñu leen ko may mooy ragal yàlla waaye ak gëm yàlla. waaye tamit yàlla nee na may leen mbég goo xam dafay sax ci àdduna waaye mbég goo xam bu yomal xiyaam yàlla may jox leen ko. mu mel ni ki ñuy waxtaane ci la bokk muy Cheikh Sidi Yaxya Kunta. wuy juróom bu góor di Cheikh Abou Mouhamad Kunta mi nga xam ne moo sañ ci Ndiassane à 1883. nga xam ni Cheikh Abou Mouhamad moom mooy imaamul umma kaana ahadu fi asrihi. wuy juróom bu jigéen di soxna Xadi Jaxate Njaay ñu gën ko xam ci Jaxate Njaay. tabarakallahu nga xam ni jigéen gu baax la woon. dundam gi yëpp jaamu yàlla ak wéetal yàlla ba yàlla boole ko ci gaañi jigéen ñi nga xam ni dañuy jaamu yàlla ba yàlla defal leen yiw gu bëree bëri comme ni yàlla defaloon yaayu ko Isa muy soxna Maryam wa Maryam nata Imran allati ahsanat farjaha la yàlla waxoon waaye fa nafaxna fihi min ruuxina mooy jigéen googu noonu la meloon fegu ci boppam waaye toppoon borom këram Cheikh Abou Mouhamad Kunta ba yàlla may ko jant googu muy ki xamante mooy Cheikh Sidi Yaxya ba muy ganee àdduna ci dëkk bi ñu naan Ndiassane indiwaale benn wilaaya bu ñu naan xutbaaniya lan moo tax man dafa indi wilaaya gi ñu naan xutbaaniya mën naa ko indi ci ñetti mbir bi njëkk ba mu ganee àdduna 1914 si la ganee àdduna woy juróom ba Cheikh Abou Mouhamad Kunta dafa woo taawam bi newoon fa muy Cheikh Sidi Lamine woo ko ne ko demal wax lépp luy njaboot ak taalibe tàmbali ko ginaar ba ci gileem nañu ñëw ndax damay berneel ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta mooy war a def ngénte Cheikh Sidi Yaxya Kunta booba nekk di sëriñ bi mu ngi junju ne kat wilaaya gi mu àndal muy bëgg naa ñëpp barkeelu ci jëmm jooju ñaareel bi lan moo tax ma ne xutbaaniya ki nga xam ni moom mooy sëñ Abdou Aziz waxoon na ko daan ne kaana Sidi Yaxya rafiu seyti wal ximam xaami shariat bi taqwa wal irfan te borom xam-xam nañ ne xaami shariat bi taqwa wal irfan pour mu am foog nga doon am xutbaaniya boo indaale mu gën a àdduna toll ci tënk rek ci war a jàng ñu yóbbu ko dëkk bi ñu naan Mauritanie. mu war a dem jàng ji ngir war a yor parce que am na loo xam ne war na moo def ko ak li nga xam ne mooy mbindeef yi dem ci benn giir gu ñu naan li nga xam ne mooy wulaat na baaxa ba mu demee nekk na fa diir dafa jàng moom sëriñ bi. ba tey di firndeel ci xutbaani bi ma lay wax ndaxte ba may nekk Mauritanie di jàng. dama toog ak giir gi nga xam ne ñoo jàngal sëriñ bi benn sëtam muy nettal daan ni bàyyi moo ko nettali ne maama moo ko wax ne sëriñ Sidi Yaxya ba muy nekk ci daara di jàng à l'âge de 8 ans 9 ans sëriñ bi koy jàngal nekkoon wàlliwu yàlla waaye ci biir daara ji mu am bés boo xam sëriñ bi mu ngi wut benn turu yàlla ngir jot ci waaye sëriñ bi tëdd ba guddi gént ne kat moom muy xëccoo turu yàlla bi ak beneen góoru yàlla nee na mu gis Cheikh Sidi Yaxya tii tànk góoru yàlla boobu daal koy may ngir mu dem daal jot ci nu boobi ba mu yeewoo moom sëriñ bi ci la woo Cheikh Sidi Yaxya mu ñu mu ne ko kat mënatuma laa jàngal dama lay yeewi à l'âge de boobu mu ngi am 8 ans 9 ans parce que lu tax sëriñ bi ne ko lu tax mu ne ko parce que xam naa ne yaa ma gën a jege yàlla borom bi xam naa ne am na lu la yàlla defal mooy bis ñi ko tey dama lay yeewi sëriñ bi jógee fa ñibbi si ñëw Ndiassane nekk fa di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala dundam gi yëpp nag ci dund ndawam gi yëpp mooy jàng alquraanu karim ak jàngale waaye daan tëji lu bëree bari nee nañ pour mu génn mooy jàkk moo ko daan yóbbu bu déggee allahu akbar ci lay génn dem ci jàkk ji waaye bu jugee ci jàkk ji mu ngi delluwaat ci néegam di bind waaye di li nga xamante moom mooy di jàngale moom sëriñ bi Cheikh Sidi Yaxya Kunta yàlla nekk fa di wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala boobu amagul sax 20 ans moom Cheikh Sidi Yaxya Kunta ba mu dem ba am l'âge de 27 ans nag ci lay sëriñ bi di doog a génn moo tax ci gàttal pour ñu tënk kooku mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta